Salam au Sénégal audio bu xam ne ñi ngi ko defee Sénégal wax ne Seydina biñ ko wàccee fii avant ñi koy wàccee ci fajar fekk na ñi ne bi mu yëgee wafaatam dañ xool fii amul place ñi ne ñi dem Kourdaan gasal ko fa kër après fajar si àjjuma bi ñi ne waa Saawiya bi ñuy wasifa ñi dégg benn bruit bu mag ndeke miir bi ñu ne moo ubbeeku ñi ñëw fekk mu am place. waaye ne leen salaamaaleykum wa rahmatullah man la Chérif Cheikh Omar maa ngi yëgal nit ñi ne daal alhamdulilah Chérif indi nañ ko ci jàmm ñu suul ko yàlla may na ko place foo xam ne fu jafe la moo fi desoon ci jàkk ji yëpp yàlla may ko place boobu ci diggante baayam ak magu papaam seen diggante la nekk kon nag yi ñuy wax yooyu yëpp amul. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki àdduna bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bëggoon leeral mel ni mbir mi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci génnub àdduna Mawlana Seydi Chérif Abdul Muttalib At-Tijaani radiyallahu anhu liñ ci wax ca bañ koy denc déglu nañ ci ay xibaar yi nga xam ne amul fenn fu mu wéeru te itam ki ko wax amaana amul ci dara li ko leer ki ci wax mu ngi wax ne bi mu wuyjee boroomam ba indi ko Ayni Maadi ñu ngi ko bëggoon denc fële ca Kourdaan ba préparer ko foofu bàmmeelam bi ñuy wasifa àjjuma ci suba ginnaaw bi ñu jullee fajar foofu ca Qubba muy Zaawiya Chérif Mamadul Habib maamam di doom Mawlana Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu nee na bi ñuy wasifa dégg nañ fa ay biru yi ci fi nga xam ne foofu lañ denc way juróom bu góor bi ñu fa déggee biru yooyu nag ñu daal di am tegtal ne fii lañ ko war a denc xabaar boobu wérul moom la ñu bëggoon leeral ndi xabaar boobu wérul ñun ñii bi ñu ñëwee Ayni Maadi dem nañ ci bërëb yëpp wala li ëpp ci bërëb yi dem nañ fa pour daan mi nga xam ne foofu la wax démb fa la ñu yendu defuñu fa benn bàmmeel gasuñu fa benn bàmmeel li mu wax itam dañoo amoon yéene denc ko foofu loolu wérut Seydina Seydi Chérif Abdul Muttalib li doon bëgg-bëggam mooy ñu denc ko Qubba bi mu noppaloo itam loolu la ñu programmé mais kenn programmé wut woon ne dañ koy denc ci Kourdaan déedéet loolu amul lenn daal moo ci am bëggoon nañ ko denc nag mu takkaloog frère am muy magam di Seydi Zeynil Abidin radiyallahu anhu moom la wutu woon moom Seydi Chérif Abdul Muttalib ñu bëggoon ko denc nag mu takkaloog kooku waaye nag diggante Seydi Zeynil Abidin ak miir bi moom xaju fa dafa xat ginnaaw loolu nag ñu ne kon nañ ñëwaat ci beneen côté bi fi nga xam ne foofu la ñu denc waajuram ndax boo ñëwee ci miir bi ci biir zawiya bi ci biir jumaa ji am na miir bu gàtt bu fa nekk boo duggee ci biir miir bi rek waajuram ngay njëkk jot Zeynil Abidin mu ngi nekk fond fële fa lañ ko bëggoon denc mu xat ñu ne kon nañ ko indiwaat fii ñu denc ko mu takkaloog waajuram mu nekk diggante waajuram Chérif Mamadul Habib ak frère waajuram di Seydi Ammar mu nekk seen diggante bi ñu gas foofee tam li fa feeñ mooy ne ñi koy gas seetlu nañ bërëb bi ci wàllu maanaam dëgëraayam boo koy gas mel na ni yaa ngi gas ci kaw maanaam xeer ci kaw karo moo karo wala moo xeer ñooy tolloo ci wàllu dëgëraay waaye nag ci ndimbal yàlla ak mbaaxu yàlla nee nañ bi ñuy gas bàmmeel bi mel na ni sax moo gën a nooy pompiteer wu ñu baxal ba mu ñor xomm lii daal moo fa feeñ te itam xawoon nañ ragal ne foofu itam dina xat waaye nag gas nañ ba bàmmeel bi mat ba ñu paree gas laaluñu bàmmeelu Chérif Mamadul Habib waajuram laaluñu bàmmeelu Seydi Ammar frère waajuram maanaam am nañ maanaam pax bu mat sëkk te amuñ ci benn problème waaw lii moo ci am leneen li nga xam ne itam day gën a dàkk wax ji nga xam ne dañ koo sos moom dafa ne bi ñuy wasifa ci suba amoon na ay yëngu ñu dégg fa biru yi li gën a siiw wala li gën a rëy li koy dàkk li dàkk wax jooju rek ne ñoom sax ca zaawiya ba foofu gëj nañoo wasifa suba waaw daan nañ fa wasifa nag suba ak ngoon waaye jamono yi yëpp gëj nañ fa wasifa suba ba ci àjjuma ji muy wax ne biñ fay wasifa dégg nañ fa ay biru yi àjjuma jooju wasifa wuñ fa kon nag lii day gën a wane ne li mu wax noonu amul kon nag na ci jëpp bàyyi xel waaw bëgg nit ki nag sopp nit ki taxul nga koy sosal di ko wax loo wala di wax ci moom loo xam ne amut ngir bëgg koo dara jaal wala bëgg koo kaweel wala bëgg koo yëkkati wala bëgg koo feeñal ndax kooku moom feeñ ne lu jiitu lii te itam lii bu ñuy seet ci ay mayam lii lu tuuti la ci kon nag yàlla may na ko lu jiitu lii kon nag li gën a gàtt ci wax ji mooy loolu ay sos la amut nekkut ba ci njaboot gi itam def nañ ci ay audio dégg nañ ko dàq nañ loolu démb dañoo toog ak ki nga xam ne moom la ñu dénk zawiya bi di Mouhamad Tahar kooku ba ñeenti maamaati maamam ba muy ñeent ñoom la surafaa yi daje woon wóolu ko dénk ko li jëm ci wàllu caabi zaawiya bi ba ci kër bi nga xam ne fa la Mawlana Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu juddoo ñu daal di koy dénk caabi yi moom mu ñëw doon sëtaati ba tey kóllëre boobu mu ngi continuer surafaa yi ñu ngi ko bàyyi maanaam ci seen loxoy famille kooku sax démb dem nañ ba toog ak moom mu ñu wax mbir mu ni mu demee waaye nag biñ ko waxee wax ji nga xam ne dañ koo sos mu ne loolu di amut te moom musul tàkkali koog zaawiya bi lépp lu fa xew xaw na ko
te itam nekkoon na wóllóore Mawlana Seydi Abdul Muttalib At-Tijaani radiyallahu anhu ay xarit la ñu woon loolu ñun ñii seede nañ ko ndax dañoo ànd ak Sërif Abdul Muttalib fii ci Ayni Maadi ay yoon ci ziyaar gis nañ seen diggante gis nañ cofeel bi nga xam ne moo dox seen diggante te itam kooku seede na ne wax jooju amul waaw kon nag yàlla ñu yàlla dimbali yàlla nañu yàlla jéggal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kii wax ak yéen mooy Ibrahima Gassama imaam Zawiya Pikine Zawiya Cheikh Abdul Habib radiyallahu anhu ñu ngi fii ci Ayni Maadi fi ñuy defee audio bi tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.